waxtu su jotee ñaan suñu borom rek lay def. Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu nee na ay yoon day bàyyi ko ca xare ba ñëw di seet yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax yéefar yi sa tax loolu ba agsi ci moom bu ñëwee fekk ko mu nekk ci sujjóot di ñaan yaa hayyu yaa qayyum yaa hayyu yaa qayyum yaa hayyu yaa qayyum la saxawoon tax na ñu ne yaa hayyu yaa qayyum tuuru suñu borom mu doy kéemaan la gaaw ci wuyu am na sax ñu dem banaan ndax xaddis yi nga xam ne saxal na ne al ismul azim wal azam ci ñetti saar yi bu ci nekk ak hayyu qayyum mu nga ca noonu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom xamal na ko wa iz ya'idukum llahu ihda ta'ifatayni annaha lakum wa tawadduuna anna ghayra zaati shawkati takunu lakum xamoon na ne suñu borom benn dana ko may bu xaree dana gañ a xare boobu wala bu xarewul lu dul dajeeg njëgg ma maanaam caravane bi nga xam ne moo